xoolal nga ma naan ay kooy bi doo ko ñamaat te nga xam man dama bëgg kooy te sa kooy jëkkër ji duma la ko bàyyi ndax yow même bu ma la ko bàyyi yow mënatoo ci dara ndax yow médecin yi ñoo la ne mënatoo sexe ndax dangaa feebar léegi man médecin yi nee nañ ma dof bi sexe moo koy tane fi ne nii sama ordonnance yaa ngi nii médecin yi nee nañ ma il faut ma sexe pour ma wér ana ordonnance yi voilà ordonnance baa ngi nii médecin nee na ma il faut ma sexe nee na ma Nabou Dash madame Kébé madame Berga recommande sexe 4 fois par jour pour ma tane mi ngi nii nu ñu ko bind nii tamp na nañ ko nii payé naa fay naa bu pare léegi man il faut ma sexe pour ma tane parce que sinon du ma wér Sénégal yi duñ am jaam il faut ma wér yow nga ne li may wér li may faj man du ma waj man en fait man du ma wér quoi mais médecin yow leen exempté man dañ maa autorisé ma sexe pour ma wér te jamono ji il faut que ma sexe pour ma wér